topp suñu différentes plateformes mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante moom mooy information actualité waaye comme ni ñu ko waxee woon suñu njëlbeenu kàddu ci suba ak léegi rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndax ni ki démb lañ fi jot xibaar bu tiis boo xamante ni métti na lool ndax sañu ñu wax métti ndax yàlla du dogal ñuy wax métti nañu waaye dañ koy tiislu suñu sista boobu di wuyoo ci Mariam Dial nga xamante ne moom moo nekk ci Syrie lañ wax ni moom moo fi bàyyeekoo sànq dem nañu foofu nga xamante ne moom mooy seen kër dem nañ gis ñi nga xamante ne ñooy jege naa leen mbokkam yeeg mbokk ak këram actrice yi nga xamante ne ñëwoon nañu fa encore une fois ñuy jaale képp koo xamante ne yaa ngi ci monde théâtral di leen ko jaale bu baax di ñaan yàlla ki nga xamante ni moom mooy Mariam yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla xere aljanna depuis loolu it ñu ngi dem ci ñi nga xamante ne ay acteur lañu ak actrice di leen dégg suñu micro pour ñu nga xamante ne umpale woon nañu bu baax ki nga xamante moom moo nekkoon Mariam Dial ñu ñëw wax ñu ci ki nga xamante ne moom mooy Adji Dème gi kii nag nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo suñu papa la d'abord dañu koy remercier ci dalal bi nga xamante ne dalal nañu ko ndax macha allah benn nañu jox nañu lépp loo xamante ni rek xamoon nañ ni sonn nañ ndax ci terrain bi la ñu jógee ñu ngi lay remercier bu baax ci berte yi nga xamante ne defal nañu ko mais di la jaale li nga xamante ni moom la ñu bokk xam naa incha allah balaa ñoo dugg ci waxtaan bi dañu lay bàyyi nga nuyoog sénégalais yi ñu dugg ci waxtaan bi. alhamdulilahi rabil alamin sant yàlla wax bisimillahi rahmaani rahim waaye nag wax li nga xamante ni moom la ñu yonent bi ne de leen ko wax bu amee ak bu amul de leen ko wax muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun soo ko déggee toujours daf lay fàttali ni dañoo gane si rek mais dëkkuñu si àddina amul ku fi dëkk ñun ñëpp incha allah ñu ngi ci yoon bi yàlla na yéex waaye lu mënul ñàkk la loo xam ne mënul ñàkk la nag nit ki saa yu yeewoo war na wax alhamdulilahi rabbil alamin di ko fàttalikoo yàlla mais di fàttaliku y a qu'une seule vérité dans la vie c'est la mort benn dëgg boobu rek moo am xam lu tax mu am man mën naa la dégg suba man la suba ñëwal dinaa la jox nangam nga ñëw fekk ma am leneen lu ma def ma am empêchement wala du dëgg mais dee dong mooy loo xamante ni moom mooy seule vérité ci dund li ci des yëpp lu ñuy rafetal la rek man moom laa gëm ni moom rek mooy dëgg daal kon nag excellent ak jàmm seen kër fa tabarakallahu ñu ngi koy ñaanal Adji Dème ji yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. macha allah yal na yàlla nangu ñaan googu tey boo ñu doon ñëwaatal tuuti ci ki nga xamante ni moom mooy Mariam Dial ndax it yéen a bokk milieu bi nga xamante ne moom ngeen bokk muy théâtre tey ñu tàggee ñu ni yàlla def na li gën ci moom tey lan nga ñu mën a wax ci moom. xam nga dafa am loo xamante ni ci àdduna nañu nekk il faut que ñuy dimbalante. dafa am lu ñuy wax silence ak ignorance ñuy wax calme et acceptation faiblesse la gentillesse elle est au cœur de ce que donnent les pauvres bala nga koy xam dëgg boo bëggee xam le vrai test de la valeur humaine parfois dañu leen di rejeter ils sont misérables parfois parfois c'est un peu xaw ma nan laa ko mën a waxee quoi parce que xam nga dëgg boo koy wax dafay nekk loo xam ne profondément dafay nekk ci yow ba pare moo tax quand je parle comme ça damay sentir lu bari ki dem mi ngi bokk ci askan bu baax Alima moom fa mu dëkk cosaanam ay nitu yàlla nañu ay sëriñ nañu ay daara alxuraan dafa am mu juddoo ci ñaari réew muy une yaay marocaine ak baayu sénégalais moo tax accent buy wax nga gis ko ni muy waxee da ngay sentir ni suy waxtu yaa tendance mu bañ a noppi parce que dafa am benn langage bu ko yàlla may quoi ci làmmiñam macha allah ñu ñaanal ko yàlla na ko yàlla yërëm taxare ko àjjana nit ñi nag parfois li ma la mën a wax mooy parfois
ce qu'on appelle en français à peccadilles, c'est-à-dire des fautes légères. nit ñi dañuy juger nit te duñ ko xam nit ñi dañuy waxal nit te duñ ko xam nit ñi boo deewee boo deewee dafay bëri ndeysaan mais quand tu vis dans les difficultés boo ciy dund ci lu naqari ngay dund ci ay jamono yu metti sooy wax sax nit ñi dañ naan dafa tàng xol nit ñi dañ naan dafa nangam nit ñi dañ naan dañ lay juger loo xamante ni yàlla mi la sàkk rek moo la mën a seede moom yàlla. Marème était une femme boo xamante ni elle était véridique ku dëggu la woon nag ni nga koy gisoon ku dëggu la woon daawul jëw daawul nëbb dëggam maanaam su amee lu ko metti ci xolam da koy génne wax ko. gis nga tout récemment gis ngeen li mu def pour wan la ni mi ngi ñuy wax adieu su ma deewee nag kenn ku nekk julli ñaari rakk ñaanal ma yàlla mu jéggal ma. déjà kooku bàyyi woon na xel yàlla kon kooku mënul xalaat lu ñaaw parce que yàlla ki koy bàyyi xel toujours yow doo xalaat lu ñaaw kiy def lu ñaaw parce que wala di wax lu ñaaw wala di jëfee lu ñaaw mooy ki xalaatul yàlla ëllëg parce que yàlla dañuy daje ak moom quel que soit alpha dañuy daje ak moom. tu as 100 ans tu as 1000 ans tu as nangam tu as nangam tu as une longue vie da ngay daje ak yàlla incha allah kon bés boobu dafa jar a bàyyi xel. ba ci yéen nii ngeen àndee nii su fekkee dëgg la ci yéen vous aurez tout da ngeen di am lépp yàlla moo ko wax du ma dugal sama doole du ma dugal sama alal du ma jàppale nit ñu booloowul yàlla moo ko wax. yërmande googu inna allaha ma sabirina nag ñun ñëpp ko bokk chrétien bi juif bi ku dul julli yooyu xéebal yi yëpp yàlla ñëpp la ko séddale seetul ni kii daf may jaamoo la déedéet mais ñi booloo ñoo ëpp chance quoi waaw. gis nañu ci yenn ci ay sorteem yoo xamante ni moom def na ko mu ne moom yàlla deselatul ko dara ndax bi mu demee ba uuf doomam ñaanal ko waaw la ni moom yàlla deselatuma dara waaye tey ku nekk xam na ni ñàkk dafa metti rawatina mu nekk waajur bu jigéen moom doonte ndaw la sax waaye am na doom tey yan kàddu nga mën a wax wala boog yan kàddu nga mën a conseiller doomam pour mu sukkandiku ci pour jàpp ki nga xamante ni mooy xam nga nit boo koy wax da nga koy wax dëgg ci tàmbali wax ji wax naa la ko fii ma ni la su amee ak bu amul même boo nelee ba yeewu sax bu la neexee boo nee cëpp sa tànk mën nga ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wax naa ko tout à l'heure du dëkkuñu fi li may conseillé doom ji mu fi bàyyi mooy fi yaayam tegoon tànkam mu teg fa tànkam mooy d'abord fulla fayda boole jom te itam la kilifa gu baax ga wax rek mu ne xale doo ko wax demal sa baay diw wala sa ay diw mu lebal ma nee na yaa ngi koy jàngal leb bu sa papa duggee ci douche bi di sangu dama ci kalpeem nga jël fa ñaar téeméer yaa ngi koy jàngal sàcc yaay asalaamaaleykum ci biir kër gi doom mu ne naam nga ne ko an sa yaay mu ne dafa génn yaa ngi koy jàngal fen xamoo fu mu dem mun la déedéet kon yaa ngi koy jàngal fen donc may conseiller doomam ji mu fi bàyyi yàlla si yàlla teg loxo yàlla na ko yàlla dimbali te itam mu xam ni li ko war mooy na gëstu alxuraan na jàng alxuraan su dee mi ngi jàng école na góorgóorlu fu muy liggéeyee tamit nay xëy heure wàcc heure lu mu moomul na ko fa bàyyi lii daal laa koy conseiller kon day mucc incha allah. macha allah mais gis nañu loo xamante ni c'est à féliciter ndax yéen ñi nga xamante ne tey tis bi yéen la wàcc ci yéen ndax dinañu dégg ñu ne tàgge boo gis rek am na jàppal diw gis nañu ni yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk ak moom milieu théâtral bi yéen ñëpp it bàyyi ngeen seen lépp depuis bi xibaar bi wàccee ba tey di nekk ci préparation yi de gauche à droite ku nekk di daw di ñëw lan mooy maye lii nga xamante ni nit ñoom xam nga li koy maye mooy yar ak i teggin nit su fekkee da nga am yar am ay teggin dara jomm la te itam ndaw su bëggee àgg fa mu jëm du ñàkk kersa dañuy wax ni baax du ragal ruus du ragal
fekkee ni parfois dafay laaj lu am solo muy nit day jekki di wéet nit dafay jekki di wéet xam nga gisuloo ci alxuraan yàlla dafa lay wax ni ci fatiha mu ne la bismillahi ci fatiha mu ne la bismillahi rabbil xam nga mooy lan xamuloo ko mooy mu ñun ñu xam ni moom kilifa la kilifteefam nañ ko jox ba mat sëkk waaye mu wëlbati ko wax ak ñun tamit ne ñun tamit nañu warmaal suñuy kilifa nañu am kilifa rabbil alamin nañu am kilifteef nañ ko nangu itam mais buñ ko joxee moom ba noppi ñun tamit nañ ko jox suñuy wayjur ñun itam nañ ko jox ñi ñu yilif waaye ñi yilif tamit nañ ñu ko delloo. Marème était une femme boo xamante ni ku nangoon liggéey la nag xam nga am na loo xam ne sax Sénégal gisaguñ ko mooy yi mu def à l'extérieur bokk na ci ay film yoo xamante ni génnagul xibaar bi man maa ngi ko yëg démb laa ko yëg démb ay vers 19h45 20h parce que xam nga dafa am lu ñu tuddee PDF si ñun mooy maanaam dafa am programme boo xamante ni soo waree tourner dañ la koy envoyé soo warul tourner aussi li nga xam ne suba waruma dem tourner moo tax tey daw ma tourner si laa ko gisee ñun ñëpp ñu posé la question mais lii dëgg la wala lii du dëgg lii dëgg la ñu ndeysaan waxtaan ñëpp ne dëgg la am ñu fa dem aussi à la maison gis ni xibaar bi dëgg la donc nag moo tax ni ma defoon démb defuma ko actuellement mais démb moom vraiment j'étais triste très lugubre et convulsé vraiment démb moom vraiment moom am naa lu ma yëg daal démb. ban image moo la nar a gën a marqué ci moom ginnaaw ba nga xamante ni ñu ngi koy waajal ni ki ëllëg incha allah loo xamante ne mos ngeen ko dund tey nga war ko fàttaliku ni kii kat ndeysaan jour bi man ak moom ñoo bokkandoo woon lii ñoo waxandoo woon lii wala bokk ñoo defandoo woon lii lan moo la nar a gën a marqué loo xamante ni. bon man ak moom mosuñu bokk plateau quoi bokkuñu tournage mais am na fu ñu daje ci ay réunion yoo xamante ni fekk naa ko fa daje nañu aussi RFM daje nañ fa tamit li ma la mën a wax daal mooy que nit ku baax la daal yàlla xam na ni nit ku baax la ku dal la mais man li nga xamante moom laa jàpp mu marqué ma trop c'est son frère ni mu mel ak rakkam man rakk ji laa yërëm actuellement nii parce que man Marème xam naa ni Marème yàlla dina ko jéggal dina ko yërëm incha allah yàlla dina ko defal xam nga la mu wax ci dundam rek ku nekk na julli ñaari rakk ñaanal ma man gëm naa ni am na ñu ko defal te yonent bi nee na ñeent fukki nit fu ñu taxaw ci sa jullee fu ñu lay jullee wala ñu ñaanal la rek ci ñeent fukki yooyu am na ku ci yàlla rus Sénégal nous sommes 18 millions et quelques de Sénégalais et de Sénégalaises d'habitants du moins donc li nga xamante ni moo am ba am mooy que rakkam jooju la xool ci yonent yàlla Ayuba natt yu ko dal yëpp xam nga référence jarul di wax ni Senghor la jarul di wax Ablaye Wade la wala Abdou Diouf la déedéet dañuy wëlbatiku ci alxuraan tout est là-bas alxuraan lépp fa nekk yonent yàlla Ayuba yonent la feebar na 18 ans il est tombé malade pendant 18 ans kam jooju la xool ci yonent yàlla Ayuba natt yu ko dal yëpp xam nga référence jarul di wax ni Senghor la jarul di wax Ablaye Wade la wala Abdou Diouf la déedéet dañuy wëlbatiku ci alxuraan tout est là-bas alxuraan lépp fa nekk yonent yàlla Ayuba yonent la feebar na 18 ans il est tombé malade pendant 18 ans il avait 14 enfants fukki doom ak ñeent la ko yàlla mayan may ko ay soxna c'était un diamantaire bari or bari alal lu am ci dëkk ba moom moo ko moom mu dem ba yàlla xañ ko lépp léegi sur les 18 ans il avait 14 enfants booy ku ci xëy da ngay gaañu maanaam bu xëyee tey rek kenn dee na ba ñu jeex takk soxna si ñëw ne ko mais xanaa yow doo yenent xanaa yow doo xaritu yàlla nangam mu ne ko ah kay yàlla ay sama xarit yàlla ku ma bëgg la bëgg maa tax mu teg ma natt yi mais en revanche la mu ñàkkul lépp yàlla daf ko delloo wéeral na ko ba pare delloo ko lépp mais xam nga loolu lu mu si jublu yàlla am jàngale la mais nangu
dama koy wax moom son frère na muñ. beneen bi mooy mënuñoo am lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon. yonent bi li mu amuloon ñu mënuñu am man chaque jour dama koy wax dama ko tàmm ñu bëri ñu xanaa loolu nga xam mais parce que loolu mooy dëgg mënuñu am lu yonent bi amuloon. yonent bi ñetti doom yu góor ñeenti doom yu jigéen am na koo xamante ni muy Ibrahima mu la gënoon bëgg ci ay doomam keroog bi mu ko fobee ci kaw lal bi mu dee génn àddina ngeen baal ma fekk mu sol yéreem ba noppi yàlla lu mu ko wax dafa yónni Jibril ne ko demal nga ne ko laajal ma ko ndax day jooy ne ko mu génn dem julli ji nit ñaa ngi koy xaar tabaski mu yëkkati doom ji teg ko fii ci kaw fekk génn àdduna bu yàgg mu tëralaat ko dem julli ji xutba wax nit ñi ba noppi doo ko def li ko yàlla wax. xam nga yooyu tristesse ay doomam yi jigéen sa doom bu jigéen nga ne ko man bu ma demee 6 mois la ñuy rawantee maa ngi lay xaar àjjana xam nga yooyu nga gis ko ci koo xam ne ñu ne moo gën ñëpp Muhammad ya rasulullah ñu ne yàlla ne moo kii moo gën ñëpp tur yu baax yëpp yàlla tuddee ko wàcce ci moom ay saar wàcc ci moom leneen wax ci lu nekk bu ëllëgee bu ma dajalee yëpp ba ngeen ñëw sama kanam yow sang bi yaay njëkk jóg yaay fëggatu yaay jóg leer gi nangam ngay dem ba bëgg kabar man la tey julli jeex na waxal li nga bëgg rek ma defal la ko kon nag man rakkam lay waxal ma ne ko na muñ na xool ci Ayuba na xool ci Muhammad ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam doomu yonent bi bu sañoon day dund am 70 ans di tiitaru naan sama pap mooy yonent bi mais ñoom ñëpp gis nga li leen yàlla defal waaye nag ëllëg nañu xam lu ñuy la leen di yàlla di fay man gëw ma ni ñoom est-ce que dinañ ko mën a maanaam bari goo xamante ni ba mu wàcc ci ñun day ñëw ba ci ñun ñi nga xamante ni ay sëtam lañu kon nag lu fi waay am ci lu metti na nga muñ